yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax ci weeru tedd wi nga xam ne ci lañu nekk, di ànd ak yéen ci seen télévision bii di Darou Rahman TV mi nga xam ne moo baaxoo ànd ak yéen ci di leen laabire naafile yi nga xam ne moo ne ci téereb Serigne Souhaïbou bi. Serigne Souhaïbou bu wax ci téereem bi nekk koo xam ne julli nga ci guddik ñeenteel gi koo xam ne julli nga ci guddik ñeenteel gi ñeenti rakka bu ci nekk fatiha benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. nee na ku ko def des na ko bindal tuyaabay jaamu yàlla ak junniy at, te des na ko jéggal itam bàkkaaram yëpp bala moo jógee fa mu doon jullee. kon nee na koo xam ne julli nga ci guddik ñeenteel gi ñeenti rakka bu ci ne nga jàng ci fatiha benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna ñeenti yoon, dana ci am tuyaaba ju tol noonu, te mooy ñu bindal ko tuyaabay junniy at yoo xam ne suñu borom nangu na ko ci jaamu yàlla, waaye itam jéggal ko mbooleem bàkkaaram yëpp bala moo jug fa mu doon jullee. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.